الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ويدفع عنا بلاءه ونقمه، ونصلي ونسلم على نبي خير الأمم سيد العرب والعجم، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. mbokki julliti mbokki Sénégal ñu ngi ziyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ci weeru tedd wi ñu nekk muy shahru ramadan al mubarak, muy weeru ngëneel di weer bu tedd di weeru occasion. balaa ñuy commencer rek dañuy wax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi bégee seen Connaissance TV, képp koo xamante ni abonné wul rek na ci abonné ba lépp di mën di agsi ci moom incha allah. di wax ne tey suñu waxtaan dañ koy jëmale ci shahru ramadan al mubarak, muy weeru koor bu tedd bi nga xamante ni yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo ñu ko xéewaleel ñun jullit yi ci àdduna bi yépp. balaa loolu ñuy ñaan yàlla suñ borom subhanahu wa taala mbas mi nga xamante ni muy covid-19 di coronavirus nekk ci àdduna bi yépp di ko lëmbe, nga xamante ni kenn amagul pexeem presque ba léegi lu dul ay yaakaar, suñu borom di fa wane dooleem. ndax doole suñu borom weesuwul dëkk yi nga xamante ni ñoo ëpp doole ci àdduna bi ñoom la gën a sonal, ñoom ñooy pays plus touché, muy États-Unis d'Amérique ak yeneen di dëkk yu mag yu nekk ci Europe, nga xamante ni nit yaa ngi dee di ñàkk seen bakkan, contaminé bi mu ngi yokku te mënuñ ci dara, ci loo xamante ni kenn mënu ko gis. maa yaalamu junuuda rabbika illaa hu, soldaari suñu borom kenn xamu ku dul yàlla rek. ñuy ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci barke Sayyiduna Muhammad ak mag ñu baax ñi nekk Sénégal, yàlla suñu borom teggi ko ci àdduna bi comme ni muy dindee dëkk. wax dëgg yàlla mu nekk loo xamante ni ñëpp daf ñu war a delluwaat ci yàlla, dinañ ci dellusiwaat ci ay vidéo incha allah. waaye tey suñu waxtaan ñu ngi ko jëmale woon ci weeru koor, shahru ramadan al mubarak, muy weer boo xamante ni dafa di weer bu barkeel gën ci weer yi, muy weer boo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala moo ko tuddee shahru ramadan al mubarak, weer boo xamante ni dafa barkeel. parce que lu tax weer bi barkeel, awalan li premier mooy alquran ci weer bii la wàcc muy shahru ramadan kaamilatan mat sëkk. waaw ci la wàcc ñëw ci samaau dunia, ci asamaanu àdduna, jibril di ko wàccee ndànk-ndànk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam durant 23 ans ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu àgg. kon weeru barkeel la. ak tamit laylatul qadr mu ngi nekk ci biir alquran, te moom mooy guddi bi nga xamante ni suñ borom subhanahu wa taala dafa ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr, moom moo gën junni weer, benn guddi boo xamante ni moo gën junni weer. muy weer boo xamante ni weeru occasion la, weeru occasion la ci jullit yi. bu ma juumulee dama naan moom mooy promotion bi gën a mag bu jullit am ci dundam, nga xamante ni mbokk yi wax dëgg yàlla fekke ko at ba at doy na sant yàlla, ndax occasion la boo xamante ni wax dëgg yàlla occasion gënu ko rëy ci jullit. weer boo xamante ni yàlla suñ borom subhanahu wa taala dafa ne bis bu ñëwee damay ubbi buntu aljanna yi, tëj buntu safara yi, jéng seytaane yi mu des seen bakkan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ida xalla ramadan futixat abwaabu aljanna wa xulliqat abwaabu nnaar wa sufidat alshayatin wa yunaadi munaad yaa baaxiya alxayr aqbil wa yaa baaxiya alchar aqsir fa inna lillahi utaqaau min annaar wa dalika fi kulli layla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne shahru ramadan al mubarak bu ñëwee
suñu borom subhanahu wa taala dafay ubbi buntu aljanna yépp nga xam ne yërmandeem ubbeeku na yaatu na. ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i ida da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. yàlla mu ne sama jaami buñ ma laajte yow sayduna muhammad wax leen ne leen ku leen jegeya wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ñun ñoo leen gën a jege seen buumu xol, ku leen jege laa. saay bu ñu ma woowee ma wuyu leen, yàlla woo ko soxlawul intermédiaire. saay bu ñu ma woowee ma wuyu leen, kon nañu ma ñaan, nañu ma woo ma wuyu leen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi buntu aljanna yi muy yërmande yàlla ak njëggalam, tëj buntu safara yi, goreel safara. jaam yu baree bari yu waroon dem safara suñ borom goreel leen, mel ni ay jaamam lañ, mu goreel leen ne ñii dañu waroon dem safara mu yóbbu leen aljanna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñ borom du ci yem waaye dafay jëng seytaane yi, jëng leen, dafay jëng seytaane yi. kon mbokk yi wax dëgg yàlla lii occasion la, mu des nag bakkan bi nekk fi mu jihaadu nafs nga xamante ni moom mooy mu gën a jafee xeexal, ndax dafa nekk loo xamante ni yaa nga mun ko yóbbu ci lu neex yàlla wala seytaane mun ko mu nekk fi soldaaram nekkal ko fi. waaw te ñun ñëpp ñuy ñaan yàlla suñ borom subhanahu wa taala suñ bakkan bañ ñu mën, ndax doomu aadama moom dafa doyadi te day juum, dafay juum. yàlla ñu yàlla musal te jéggal ñu ci suñu njuum te bakkan yi. yàlla suñ borom jéggal ñu suñu ay bàkkaar ci barke weer bu tedd bii. ñuy wax ne alquran muy wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. maa ngi leen di wax ne ramadan moom mooy weer wu màgg bu sell bu tedd, te alquran moo ko wax, parce que unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safar fa iddatun min ayaamin uxar. yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala mu ne weeru ramadan moom mooy weer bu sell bi nga xamante ni ci lañ wàccee alquran. na anzalnaahu fi laylatil qadr wa laylatul qadri fi alquran. wàcce nañ ko ci jouru laylatul qadr, te laylatul qadr mu ngi nekk ci biir ramadan. mu ne maa ngi naan wa laylatul qadr fi ramadan. mu ne hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan, muy njub ak loo xam dafay leeral jullit yi ak nit yi ci seen dunduñ seen lépp, jëmale leen ci seen borom. kon fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. képp koo xamante ni fekk na weer wi te nga mën ko, ndax lislaam nag at taklifa day fekk nga mën ko. lislaam lu mu lay sas rek day fekk da nga ko mën, parce que am na ay ngant yoo xam ne bu la dalee doo woor, surtout bu la ko médecin tere. kon yàlla suñ borom mu ne képp koo xam ne fekkee na ko woor. fa man shahida minkum ash-shahra falyasum. waaye nag wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. képp koo xamante ni nag da nga feebar wala nga nekk ci tukki, da nga compter jours yi nga xamante ni moom nga manqué, après nga fay ko. kon l'islam diine bu yomb la, l'islam diine yombal la. l'islam dafa ñëw pour indi ay solution pour sàmm bakkanu doomu aadama, sàmm seen alal, sàmm seen diine, sàmm seen njaboot, sàmm seen àdduna ak seen alaxira. waaye l'islam ñëwul pour indi benn problème, au contraire dafa ñëw pour apporter ay solution ci suñu problème mu vie yëpp. kon ñu gis ne ramadan muy woor weeru koor dafa bonk ci juróomi ponk yi nga xamante ni l'islam daf ko taxawee. bi ci njëkk moom mooy shahadatu an la ilaha illa allah, shahadatu anna muhammadan rasulullah, iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmu ramadana wa hajjul bayt. seede ne yàlla amul benn buur bu dul moom. surtout loolu Sénégal nañu bàyyi xel ci seen bopp, jël yàlla suñ borom subhanahu wa taala teg ko plaasam, wàññi bokkaale bi, ndax yàlla suñ borom de ku mën a jéggale la. inna allaha yaghfiru zunuba jamia. yàlla suñ borom nee na man yàlla damay jéggale bàkkaar yépp. waaye nag mu ne inna allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. man yàlla de dinaa jéggale lépp ba mu des ku ma bokkaale. mbokk yi
yàlla buur bu màgg la, buur bu sell la. jullit lu mu def suñu borom mën na ko jégal, waaye bokkaale yàlla neen man du ma ko jégale. kon nañ ko moytu, ndax palais présidentiel bee Macky Sall nekk fa, lu mu gàtt-gàtt kenn ku nekk xam ne képp ku xool sa bët jëm fa yaag Macky Sall léegi ngeen nekk ay noon. waxuma la nag nguuru suñu borom nga xamante ni moom moo bind lépp. suñu borom buggul kenn kuy jege ci nguur gi wala kuy xëcculu ci bokk. rububiyatu wa uluhiyatu moom kese moo ko moom. alkibru ridaa'i wal azamatu izaari faman nazaani minhu shay alqaytuhu bi naari wala ubaali. yàlla moo màgg, yàlla moo tedd, yàlla nee na loolu sama mbalaan la, sama kiiraay la, képp ku xëccoog man ma sànni la ci sama naaru jahannama te duma ci faale dara. parce que yàlla suñu borom amul lu ko war, amul lii nii la war a demee déedéet. damay wax ne sama benn xarit dama koy wax ne ko jullit na ñaan, ndax ñaan dafa bari yaakaar. ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa ne yamxu llahu ma yashaa wa yusbit. man yàlla damay far lu ma neex ma bàyyi ko, lu ma neex ma bàyyi ko noonu, lu ma neex ma effacé ko. kon bu kenn wax ne déet duma ñaan yàlla gudd fan, ndax yàlla bind na li ma war a dund ba pare. yàlla lépp bind na ko, waaye yàlla suñu borom amul lu war ci moom loo xam ne lii logique la forcément loola déedéet. kama yashaa wa kama tashaa. yàlla nu mu ko neexee ak nu mu ko soobee. kon nañuy ñaan yàlla te delluwaat ci yàlla, te weeru koor bi nekk occasion boo xamante ni vraiment bu am importance la ci jullit yi pour ñu delluwaat ci seen borom, tuubal ko, jéggalu ko, ndax ñun ñépp dañuy juum. kullu bnu aadama xataa, waaye yàlla suñu borom dafa ne wa xayrul xataa'iina tawaabiin. yéen ñépp, yéen ñi doomu aadama yi ñépp ay juumkat ngeen, waaye yàlla suñu borom nee na ñi gën ci juumkat yi moom ñoom ñooy tuubkat yi. laa tay asu min rawxillah innahu laa ya'asu min rawxillah illa al qawmul kaafiruun. yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dafa bëgg ñu di ko jéggalu, ndax inna allaha yaxfiru zunuba jamia innahu huwa algafuru rahim. yàlla moom mooy jéggale bàkkaar yëpp. yàlla rek am yërmande ci jaamam yi te mën a jéggale. kon nañ ko ñaan, nañ ko tuub, nañ ko jooyal, nañ ko sukkal, nañ ko raamal, nañ ko toroxlul, ñu jéggalu ko, ñu xam ne ñun ay jaam rek lañu, te jaam moom dara waru ko lu toroxlu ci kanamu boroomam. ndax balaa bii nekk ci àdduna bi, balaa bii nekk ci Sénégal, nekk fépp ci àdduna bi di lëmbe, suñ borom subhanahu wa taala rek moo ci am pexe mu sempi ko tegal ñu ko fële ba ñu koy nettali. ñun ñëpp yàlla nañu yàlla bokk ci ñu koy nettali. mbokk yi, loolu bokk ci ngëneelu weeru koor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit dafa ne suumu tasixu. kenn ku nekk xam na ne woor dafa am relation direct ak wér-gi-yaramu doomu aadama. wér-gi-yaram ci wàllu estomac, wàllu xol bi, wàllu maladie cardio yi, même ba ci wàllu diabète. médecins yi dañu prouvé nañ ko ci ay jàngat yu bari que ne woor weeru koor wala woor ci boppam dafa am relation direct ak wér-gu-yaramu doomu aadama ci wàllu cholestérol, wàllu obésité ak yeneen. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam du fanaan àll, parce que maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ne Seydina Muhammad du wax mukk ci teeyu bakkanam, bànneexu bakkanam, déedéet. du Muhammad Mustafatin bu toog di wax rek lu ko neex, déedéet. moom lu mu wax man yàlla maa ko waxloo, ndax moom du wax ci bànneexu bakkanam, parce que addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. yàlla suñu borom moo ko yaral boppam, te moom moo rafetal yaram. te yàlla suñu borom moom moo ne ci xaqam encore wa innaka la ala xuluqin azim. yaa leen gën, ndax yaa leen gën a kawe jikko. kon yàlla nañu yàlla may jikko bu rafet. yàlla nañu yàlla may jikko bu rafet. yàlla nañu yàlla may ñu gën a yéene jaamu yàlla yi jàmm, ndax jaamu yàlla yi képp ku leen yéenewul jàmm wallahi doo am jàmm, te di nga sonn, te dinañ am jàmm. waaw, ndax alxalqu kulluhum iyaalullah ahabuhum ila allahi anfaahum li iyaali. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. mu ne mbindaa foon yépp njabootu suñu borom lañ. par exemple, boo ñëwee ci kër fekk fa soxna ak ay doomam, boo ñëwee indil doomam yi cadeau, xale yi bëgg la, yàkkamti nga ñëw, macha allah, soxlawul ngay am ngay ut cofeelu seen borom kër ba, déedéet. doomam yi bëgg nañ la rek mooy bëgg nañ la, moom tam bëgg na la. loolu moom mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala. njabootam bii muy doomu aadama yi, suñu borom subhanahu wa taala mu ne ki ma ci gën a bëgg mooy ki gën a amal njëriñ sama njaboot,
moo tax alquran ne amma ma yanfa'u nnaasa fa yamkusu fil ard muy profité ci occasion di ñaanal suñu kilifa diine yépp wax dëgg yàlla suñu borom yàggal leen fi te ñu wér di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàggal seen taxawaay commencé ko ci sama sëriñ suñu Abdou Aziz Touré ci Fass Touré ñu ngi koy ñaanal mu wér yàlla suñu borom yokkal ko jàmm yokk fanam barkeel ko ak njabootam yépp Touré ñu ngi ziyaar ñëpp macha allah ñuy ñëw ba tey ci ngëneelu weeru koor nga xamante ni weeru koor dafa ànd ak muñ ndax wax dëgg yàlla xiif mar loolu muñ moo ko mën a gunge moo tax koor ragal yàlla rekk koy def parce que ku wéet bu la neexee nga lekk bu la neexee nga naan kon képp koo xam ne lekkuloo naanuloo suñ borom subhanahu wa taala moom nga bàyyi xel ndax wallahi lazim ma bëggoon kilifa jóg ne nañ ko wooral 2 weer wala 3 weer wala 1 weer kan naa ñu koy respecté du bari yàlla rek moo mën a santaane lu mel ni weeru koor ñu jàppe ko nii fonke ko nii fa tabaarakallah koor dafa ànd ak muñ bi mooy nga muñ xiif bi muñ mar bi te doo ci yem muñ moytu lu bon ci xool ci wax ci jëf ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man lam yada qawla zuuri wal amalu bih fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo xamante ne mënuloo bàyyi wax ju ñaaw ak di ko def yàlla suñ borom subhanahu wa taala soxlawul sa bàyyi lekk ak sa bàyyi naan kon wax dëgg yàlla ñu yëg ne nit dina woor suba ba ngoon fekk na habaa mansuura lay nekk ci moom du am benn njëriñ ndax ma ngay wax lu bon mu ngi koy def ba yàlla suñ borom gedd kooram soxlawu ko parce que yonent bi li mu wax du dañ ma ngi koy wax léegi maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha mu ne man lam yada qawla zuur ku bàyyiwul wax bu ñaaw ak wax bu bon ak waxi caaxaan wala amalu bi ak di ko def fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba yàlla suñ borom subhanahu wa taala amul soxla ci yow nga bàyyi sa lekk ak sa bàyyi naan amul ko njëriñ maanaam sa koor amul benn njëriñ parce que li mu la tere bàyyi woo ko kon mbokk yi ñu bañ a yàq occasion bu toll nii ñu bañ a yàq temps ci koor fekk na wax dëgg yàlla ñu def yàlla gërëmu ci dara wala suñ borom subhanahu wa taala dañ koy delloowaat mbokk yi ba tey maa ngi leen nee naa leen weeru koor ci la yàlla suñ borom subhanahu wa taala wàcce alquran ci la tamit laylatul qadri ne nga xam ne moom mooy xayru min alfi shahr inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna anzalnaahu fi laylatil qadr weeru koor am ay réalité am surtout weeru koor année bii wax dëgg yàlla tombante ak covid 19 bi mu doon weeru koor bu metti weeru koor bu yërëmtalu ci jullit yi weeru koor boo xamante ne sans jàkka weeru koor boo xam ne sans naafila mbooloo weeru koor boo xam ne amul juma waaye mbokk yi yàlla suñ borom mu ngi ci xol yi wax naa leen sànq neen suñ borom nee na wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid maa leen gën a jege seen buumu xol kon yéene rek la suñ borom subhanahu wa taala di fay ndax yonent bi wax nañu ko ne innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa ku nekk li nga yéene ngay am ku amoon yéene tey defe ko ci jàkka yi te situation bii nekk fi na nga xam ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala dina la accordeel tiyaaba yéene bi nga ci amoon tey tamit ñu xam ne naafila weeru koor du nekkul loo xamante ni farata la waaye sunna mu akkada la sunna la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan def wax dëgg yàlla te digle woon ko am na ñu ne sax mujj gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnul woon ndax ragal jullit ñi jël ko def ko farata ci seen kaw kon du farata waaye sunna bu ñu sopp la ci weeru koor ku nekk na nga ko defee fi nga nekk sa kër noo ko mën a 2 rakka 4 rakka ba ci fukki rakka ak ñaar lu waaye mën ci naafila doyul waaye mu xam ne daal sunna la wax dëgg yàlla tey tamit lu ñu sopp la ci weeru koor parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man saama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi koo xamante ne weer nga weeru koor góorgóorlu ci say jaamu yàlla moytu xawlu zuur ak yooyu yokk sa jëf yu baax yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na jéggal naa la bàkkaar yi nga def beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne as-sawmu junnatun ka junnat ahadikum min al-qital mu ne da ngeen xam ne koor de barrage la
comme ni nit di xeexe ci yéen dem xare di xeex sol gilet boo xamante ni daf koy protéger wala mu yor barrage boo xam daf koy baaree. mu waxaat ci beneen xadis ne inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayyaan laa yadxuluhu illa as-saa'imuun. aljanna de am na bunt boo xamante ni suñ borom subhanahu wa taala rayyaan la ko tuddee, bunt boobu de woorkat yi rekk ñoo fay jaar. wax dëgg yàlla mbokk yi, koor am na solo ci yu baree bari, am na solo ci wér-gu-yaramu doomu aadama, am na solo ci delluwaat ci suñu borom, tuubal ko, jéggalu ko, ndax yàlla suñu borom moom wax dëgg yàlla buur rek lay nekk te ay jaam la ñuy mës di doon ci kanamam. te ñun de dañu di jaam yu doyadi yoo xamante ni wax dëgg yàlla dañu war di tuub di jéggalu rek, ndax ci juum lañu dëkk. suñu borom subhanahu wa taala bi ñuy bind la ko malaaka yi dañ ko ne, mu ne malaaka yi inni jaa'ilun fil ardi xalifa. malaaka yi ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. suñu borom ne inni a'lamu ma la ta'lamun. malaaka yi ne ko xanaa da ngay bind koo xam ne ñoo xamante ni yàlla suñu borom bi mu ne damay def xalif ci kaw suuf muy nit. malaaka yi dañ ko ne yàlla suñu borom xanaa da ngay bind ñoo xamante ni bu ñu fa demee dañuy tuur deret di la tooñ di def lu leen neex. yàlla suñu borom ne ma xam naa lu ngeen xamul. kon yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa yàgg ak jaamam te kenn xamul digganteem ak jaamam. kon nañu yaakaar yërmandeem rek. wa rahmatullahi wasi'at kulla shay. comme ni ko macha allah Sidi Haaji Maalik wa rahmatuhu wasi'at kulla shay. teewluwuma bayit bi waaye macha allah Sidi Haaji Malik wax na ko ci benn kiyam, incha allah xëy na dinañ ci ñëwaat ak yéen. min fajirin wa mutiin, yaakaar noonu la ko waxee. yërmande yàlla daal yaatu na ci yaatuwaay boo xamante ni lambe na ñëpp, lambe na defkatu ñaawteef bi, lambe na saay-saay bi, lambe na ku baax, lambe na ñëpp ba ci xaywaan yi. yàlla suñu borom yërmandeem dafa yaatu ci lépp. kon nañu bàyyi jaam yeeg seen borom te bàyyi jaam yi ñuy jugé, te ñu moytu bokkaale, ndax lu yomb la Sénégal yomb nañu bokkaale lool. te bokkaale yàlla suñu borom nee na dinaa jéggal lépp ba mu des bokkaale. nañu wàññi bokkaale bi te dellu suñu borom te tuub te jéggalu ko, ndax lii fi nekk wallahi tuub rek jéggalu suñu borom ñaan ko, loolu rek moo ko fi mën a jëlee. te wax dëgg yàlla ñi nga xamante ni ñu ngi ci caaxaan ak yenn yi, surtout wàllu musiciens yeeg yooyu, nañu wàññi, vraiment nañu pause ngir yàlla, nañu pause. àdduna bi fi mu toll nii wax dëgg yàlla laajul ndëng laajul loolu, laajul musique, laajul yenn yi. nañu pause ngir yàlla, dañ leen koy ñaan te yàlla tax. nañu pause, nañu jéem a wettali nit yi ak alquran ak diine, au moins durant le ramadan. nañu pause ngir yàlla, wàññi yenn yi ba weeru koor bi jeex au moins wala sax ba ñu génn ci lii ñu nekk, ndax yàlla suñu borom mën ñu yërëm. waaw, ndax wax dëgg yàlla fu ñu demee ba tëj jàkka yi raglu na lool, metti na trop ci jullit yi. waaw, metti na lool, malgré que mënoon naa am ci anam bu gën a rafetee nii, ndax wax dëgg yàlla la moindre des choses sax quelques personnes di julli ci jàkka ji, muy imaam ak ñaar ñuy topp ci ginnaawam, ci sama gis-gis ak gis-gis ñu bari. ndax wax dëgg yàlla tamit fu marché yi mën a doxee ak marché yi ni mu xumbee ku ko xam, ndajaloo yi ni mu baree ci Sénégal, jàkka yi waroon mën a ubbi, au moins nit yi mën a tàllal seen loxo seen borom ñaan. waaye rek yàlla suñu borom moom mu ngi fépp, foo ko ñaanee mu may la. te tamit yàlla suñu borom daf ñu jege. yàlla mu ngi ci kaw, mu ngi ci suuf, mu ngi fépp, mu gën a jege sa buumu xol. kon kooku jege na la. ku amul li la gënal nag vraiment am la fa sës. waaye daal wax dëgg yàlla daal nañu gën a bàyyi xel ci suñu digganteeg suñu borom, gën a bàyyi xel caaxaan yeeg fooy, vraiment ñu wàññi ko au moins, wala ñu def ko pause, la moindre des choses, ba lii mbas mii jóge ci àdduna bi, ba yàlla suñu borom mun ñu xoole au moins bëtu yërmandeem. beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne
koor bu ñëwee dañuy tëj buntu safara yi ubbi buntu aljanna yi waaye du ci yem dañuy jëng seytaane yi wootekat bi di woote naan yaa baaxiyal xayri aqbil yow mii def katu lu baax ñëwal yow mii def katu lu bon arrêteel mu ne waaye walillahi wataqaau min an naar yàlla dafay goreel ci safara tey tamit du yem ci goreel ci safara boobu waaye daf ci boole yërmaneem ak njëggalam ndax bu ñu fàtte ne weeru koor fukki fan yu njëkk yi yërmande suñu borom la suñu borom da ci yërëm jaamam yi yeneen fukki fan yi ci topp mooy diggu doomu njëggal la suñu borom da ciy jéggal jaamam yi lu baree bari macha allah yeneen fukki fan yu mujj yi nag suñu borom daf ciy goreel jaamam ñu bari yoo xamante ni dafa dogaloon ci ñoom ne dañu war a dem safara suñu borom goreel leen yóbbu leen aljanna kon mbokk yi weeru koor wax dëgg yàlla occasion la boo xamante nii ci ñun ku yàlla may nga fekkee ko war nga ci profiter bu baax a baax am na xadis boo xamante ni yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne as-salawaatul xams julli juróom yi wal jumaatu ila al jumaa wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratum ma baynahunna idha ijtunibatil kabair mu ne julli juróom yi diggante ñaari julli ba moroomam ajjuma ba moroomu ajjumaam ñëwaat weeru koor ba moroom weeru koor ñëwaat diggante yooyu yëpp occasion la yoo xam ne suñu borom da ciy jéggal jaamam diggante ba diggante kon wax dëgg yàlla ay occasion la yoo xamante ni occasion vraiment waruñ ko manqué waruñ ko raté waaw beneen xadis bi abi Sahl ibn Muaz aw Sahl ibn Saad solo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu saaimuun yowma alqiyaama maa ngi koy wax léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àjjana am na bunt boo xam ne rayyaan la ko tuddee woorkat yi rekk ñoo koy dugg fa yunaadi munaadi ayna saaimuun fa yadxuluuna minhu ana woorkat yi ñoom ñu daal ci dugg bu ñu duggee ba pare dañuy tëj bunt boobu kenn du ci duggaat kon wax dëgg yàlla koor am na place ci lislaam koor yàlla suñu borom fonk na ko ndax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yàlla suñu borom wax na ci làmmiñu Seydina Muhammad ne kullu a'mal ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi mu ne bépp doomu aadama jëf bu muy def moom moo ko moom ba mu des koor yàlla nee na man yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala maa ko moom te maa koy fayal sama bopp kon mbokk yi lii vraiment occasion la boo xamante nii waruñ ko raté beneen bi ci koor tamit bokk na ci lu ñuy wax xadd xëy na ñu bari ci ñun duñ ko def ndax maanaam xëy na ay nelaw sonal leen waaye mbokk yi ñoo xam ne xadd barke la ndax barke mënta weesu wax dëgg yàlla mën naa tax sa koor bañ a metti trop ci ñenn ñi ñoo xam ne tàmm nañ ko am ñoo xam ne tàmmuñu ko waaye ñu xam ne xadd dafa nekk sunna boo xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko santaante daan na ko def yonent bi ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka dee leen xëdd parce que xëdd dafa am barke kon loolu rek war na tax jullit bi sacrifice boppam jóg même bu dee ñetti tàndarma la mu lekk ko naan ndox ngir jëfe sunna ndax mu am ci tiyaaba beneen bi nga xamante ni dafay dal ñun ñu bari ci koor mooy koo xam ne dafa woor juum naan wala mu juum lekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni loolu dal na nga xam ne na nga continuer sa koor te nga xam ne yàlla suñ borom innama at'amaka allahu wa saqaak yàlla suñ borom moo la nandal moo la lekkal waaye nga xam ne yàqul koor juum kon yàqul koor doomu aadama kenn jàppewu ko lu mu fàtte lu mu tey rek loo xamante ni teyuloo ko dangaa fàtte wala dangaa juum déedéet yàlla suñ borom xoolewul loolu doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit nañu koor ak alquran dañuy rambu jaamu yàlla yi yowmal qiyaama yashfa'aani lil abdi yowmal qiyaama mu ne koor ak alquran dañuy rambu yowmal qiyaama dañuy rambu Sénégal nag baatu rambu moom xam naa ne yomb na leen lool koo wax mu ne la sama sëriñ dina ma rambu waaye mbokk yi dama daan dégg suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mansour yàlla na yàlla yokk leeram mu daan wax ne
koo xamante ni chaque jour nga romb sa taalibe fii ci rëbës te mënoo koo génne kon waroo dig benn jaamu yàlla ne war nga ko mën a yóbbu aljanna te wala nga génne ko safara. parce que yow mbokk yi yowmal qiyaam mooy yàlla suñu borom nee na yowma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allah bi qalbin salim. alal du fa jëriñ, doom du fa jëriñ, dara du fa jëriñ lu dul ko indil yàlla xol bu sell ak jaamu ko. kon mbokk yi wax dëgg yàlla ku la dig ajjana lankal bañal te nga jaamu ji yàlla. wallahi yàlla këram bee wallahi alazim ku mu am yërmande ci yow rek wala ku ko jaam moo la fay dugal. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo na Fatima doomam ba mu ñëw mu ne ko yaa Fatima, ku ne xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam meewoon ci sayyidatuna Fatima, sopp ko bëgg ko ndeysaan. sama alal mu ngi nii loo ci bëgg Fatima laaj ma jox la, waaye aljanna yawmal qiyaam mënulu ma la fa dara. te ñun ñu ngi yaakaar rambu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu demee di wax loolu Fatima, kon dafay joxe exemple jullit ñi kane na ngeen xam ne aljanna de wax dëgg yàlla yërmande yàlla moo fay dugal jaamam waaye du leneen. mbokk jullit yi wax dëgg yàlla dañuy bañ a guddal ak yéen, waaye ci li mën a ñëw bari na. yàlla nañu yàlla may suñu borom subhanahu wa taala dégg ak topp. yàlla may ñu tuub bu sell ci occasion béni mois de ramadan bi. yàlla suñu borom jéggal ñu suñu ay bàkkaar, vraiment ñu génn ci bees tàq set wecc ci ay bàkkaar ak lépp loo xamante ni musiba la ci àdduna bi. suñu borom subhanahu wa taala teggul ñu ko ci barke weeru koor, ci barke alquran bi nga xam ne wàcc na ci weeru koor, ak ci barke ki mu wàcc muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi yàlla nañu yàlla suñu borom subhanahu wa taala may dégg ak topp. maa ngi jéggalu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.